effectivement Thierno Alassane Sall dossier boobu moom moo ko ŋànk def ko intéressé na ko lool bataille li muy politique lépp ci boobu sujet la nekk nekkul ci beneen mais muy défendre donc nee na benn sénégalais boo xam ne mi ngi tudd Seydou Kane boo xam ne nee na dañ ko fay jaay doole pour ñu leeral sénégalais yi rapidement. est-ce que Thierno défendre Seydou Kane moo ko tax a jóg. ah oui loolu moo tax. défendre intérêt sénégalais yi loolu la wax. non bu doon day défendre intérêt sénégalais yi li may wax nii ma la ko waxee pare da nga xam ne défendre intérêt sénégalais yi tax koo jóg. aywa. moom mu ni donc Seydou Kane dañ ko jaay doole parce que Seydou Kane moom AEPAO Sénégal la yore. de représenter dans ce dossier. AEPAO Espagne AEPAO Espagne. maanaam comme ni ko ñëpp xamee ah. ñun ñëpp bu ñu amee loolu moom jàpp naa ni Thierno Alassane Sall sax man damay toog a càgg ma ni le fait que mu nekk DG nekk ministre man pour man expérience bi mu amoon war na ko servir ci dossier bii pour question yooyu ngay wax ni moom lay laaj mu mun a trouver tout de suite les réponses bu nekkee deful ce qu'on appelle de la mauvaise foi def loo xam ni vraiment da koy def rek pour di roube quoi parce que man pour man jàpp naa ni ci expérience bi ngay am boo nekkee DG. parce que lii c'est élémentaire hein le débat là pour ñun DG bu ñu ciy xool. mais c'est-à-dire le DG le plus nul. vraiment xam na ni les questions qui sont posées par Thierno Alassane Sall n'ont aucun sens. d'abord Alassane Sall lan lay wax ñaari question surtout mu ngi koy poser fan yi pour relancer le débat. mooy revenir wax ni avance de démarrage bi fan la xaalis bi dugg. oui. ak wax ni décaissement yi mooy paiement yi ñu ngi ko def ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ci lañ fayee xaalis bi. ci lañ fayee xaalis bi waaw loolu lépp dañ koy démontrer de façon simple Moustapha. pour ñu ni seetaan xam ne Thierno Alassane Sall wax dëgg yàlla mi ngi ridiculiser boppam. man su ma koy seetaan dama naan à quoi sert l'expérience yàlla xam na ko moi j'ai des dossiers de marché public yu gën a yu simple yoo xam moo ko tegoon rek nit ñi gis ne li muy def ni yëf caaxaan la 37 milliards yi nga xam ni moom la ñu décaissé comme avance de démarrage ak avance de dépenses effectuées parce que avance de démarrage suñ ko respecté par rapport au montant du marché avance de démarrage bi nekkul lu dul 18 milliards bu ñu ko tegoon ci yoon parce que nguuru Macky Sall ñoom ñoo sañ lu ne parce que avance pour dépense effectuée bi biñ koy génne ñoom à l'époque l'entreprise n'avait pas encore effectué les dépenses loolu y a problème mais li ñu war a leeral Sénégalais yi te Thierno Alassane Sall xam ko mooy paiement bi ñi ngi ko def à partir du 22 mars 2024 mooy 2 jours avant l'élection présidentielle mais loolu booba Diomaye nekku fi 2 jours avant ñu koy fal la léegi nag moom bu fekkente ni le 22 la ñu joxe la décision à travers la DODP ñu joxe leen autorisation ñu fay avance de démarrage bi maintenant décaissement bi même bu fekkente am na ci période nguuru Bassirou Diomaye Faye mais c'est normal que ñu ni donc le paiement a été effectué à une date boo xam ne fekk nañu ci biir nguuru Diomaye mais le paiement a été autorisé le 22 mars 2024 loolu Thierno Alassane Sall xam na ko te suñu xasee déclencher la procédure pour que la banque Santander bi nga xam si moom moo war a fay l'avance de démarrage mais su defee toutes les procédures ba mu yegg ci moom même moom date bi procédure yegg ci moom rek mu gis ni tout est régulier lay fay. oui. donc loolu bu poser question ne pourquoi ñu fay ko ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu waroon a poser question mooy lu tax Macky Sall ci nguuram à 2 jours des élections mu dem autoriser ñu def ce paiement là maintenant 37 milliards yi donc ñu leeral Sénégalais yi que du nguuru président Bassirou Diomaye Faye du DG ASER bii nga xam ne moo tudd Jean-Michel Sène moom moo ko def parce que Macky Sall moom moo def loolu avant muy dem loolu il faut ñu leeral ko Thierno Alassane Sall da koy présenter comme si nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak le DG Jean-Michel Sène ñoom ñoo def paiement 37 milliards yi alors que demul noonu Moustapha loolu il le sait lui Thierno Alassane Sall. xam na ko mais oui il le sait et Thierno Alassane Sall également doit savoir que le paiement est effectif à partir du décaissement par la banque Santander loolu Thierno Alassane Sall xam na ko maintenant Thierno Alassane Sall aussi il sait que ki nga xam ne yow da lay représenter ci sa réew
maanaam AOPAO Espagne. moom su demee am ab représentant bu nekk fii Sénégal ñoom ñaar bala ma ñëw ci loolu sax damay ñëw d'abord ci beneen question bi mu posé parce que da nga ne question yi mu posé. oui il faut ñu ni ay réponses mooy question yi mu wax da cee bëgg soxla ay réponses par rapport rek mu ni la prime bi nga xam ne war nañ ko fay l'assureur Sonac. mais lu nit gàtt xam ne boo fekkente ne yow avance de démarrage da nga koy def banque bala moo ko def day am caution boo xam ne yow da nga koy andil pour que mu am caution de garantie pour mu am garantie que avance de démarrage bi ñuy jox entreprise bii te defagul dara ñu koy jox xaalis am na ab assureur bu ko assuré boo xam ni nee na bu fekkente ne li mu diggee defu ko man maa leen di fay xaalis bi ngeen koy assureur bay fay waaw. maintenant muy laaj na fay nañ prime yi à l'époque dama la jox un exemple Jean-Michel Sène quand il est venu quand on l'a nommé et Jean-Michel Sène je rappelle il a pris service le 10 juillet 2024 kon kay lii ma fi wax date yi ma fi wax romb naa wax dëgg yàlla nag moom du ci yoonam. léegi nag muy chargé le DG Jean-Michel Sène comme si moom moo nekk le responsable de ce qui s'est passé alors que moom il a pris service le 10 juillet 2024 donc Jean-Michel Sène bi mu jëlee service il a adressé une correspondance à Sonac pour demander ko moom assureur bi pour demander ko yow ndax yow yaa garantie yow li nga xam ne moom mooy avance de démarrage bi nga xam si moom la Banque Santander war a fay AOPAO Espagne mu bind ko moom Jean-Michel Sène mi ngi bind lettre bi mi ngi ko bind le 28 octobre 2024 mu ne ko dans le cadre du marché ASER AOPAO EPC numéro etc du 23 février 2024 la Sonac a délivré à la société les garanties numéro etc respectivement au titre de la restitution d'avance des dépenses engagées et de la bonne exécution. Maintenant, la question de la validité des garanties délivrées par la Sonac sans paiement des primes au moment de la souscription a été soulevée dans une dénonciation à l'ARCOP. Compte tenu de la nécessité de nous entourer des précautions, moom Jean-Michel Sène mooy wax, permettant la bonne exécution du marché, je vous saurai gré de nous édifier au sujet de la validité de ces garanties. mu ne ko yow dañu bëgg nga wax ñu ndax garantie boobu nga joxe yow Sonac c'est une garantie qui est valide moom Sonac mu répondre mu ni lii lay répondre rapidement dame mu ni à ce sujet nous avons l'avantage de vous confirmer pour ma bañ a lire lépp l'authenticité et la validité des différentes garanties numérotées jox numéro yi émises par notre compagnie d'assurance à la demande de AOPAO EPC au bénéfice de votre agence donc ASER dans le cadre du marché précité. D'accord. léegi nag moom muy laaj léegi première ndax fay nañ ko xam nga lu mu wax. moom toujours Sonac moom assureur bi lu mu wax mu ne concernant les primes yi Alassane yi nga man maa ci yokk loolu. yi Alassane Thierno Alassane Sall di laaj. moom mu wax ci lettre bi mu tontu Jean-Michel ne ko concernant les primes différentes afférentes à ces garanties mu ne ko primes yi nga xam si moo war a ànd ak ma defal leen garantie bi primes yi ma war a fay moom AOPAO Espagne mu ne ko elles ont été régulièrement payées par AOPAO EPC. Et ça date de quand cette lettre? Cette lettre après l'arrivée de Jean-Michel. Mais ça date de est-ce que octobre 2024. Oui. Est-ce que les primes wax nañ ci lettre bi kañ lañ ko fay? déggoo li ma la wax mais li ci gën a dee du loolu. Oui. dafa wax ni comme nous l'avons déjà précisé à l'ARCOP. D'accord. ARCOP mooy àtte. Oui. mu ne ko qui nous avait saisi sur la question. Le paiement de la prime n'influe pas sur la validité des garanties. D'accord. maanaam li mu bëgg a signifier foofu mooy la. Moussa Bass assureur bi yow su lay garantir moom ASER yoonam nekkul ci lim ko garantir ndax fay na ko contrepartie bi maanaam yow su la neexee yore sa assurance. man ma yore sama marché nga ne ma garantiral naa ko fay naa la fayuma ñu ñaar ko séq su la neexee nga may ma ko. yoonu ASER nekku ci ndax fay nañ ko wala fay ñu ko kon Thierno Alassane Sall suy laaj loolu day ruube dégg nga li assureur bi wax dañ ne mu fay ma prime yi. oui ak mu ñàkk maa fay moom ak mu ñàkk ma koo fay mu ne loolu du tee li ma garantir ne bu ngeen ko joxee seen avance de démarrage. ak seen avance dépense effectuée yooyu su ngeen ko joxee muy 37 milliards yi man maa ko garantir li mu diggee ak yéen su ko exécuté wul
conformément à ses engagements ci ni mu ko diggee ak yéen man maa leen di fay parce que man maa ko garanti. d'accord mais mbir mi leer na. d'accord kon Thierno Alassane Sall li muy laaj. ruube moo tax mu koy laaj te su may daanalee Moustapha mooy man li ma comprendre mooy yow nee nga tuddee sa bopp république des valeurs nee nga sa parti mi ngi tudd république des valeurs maanaam baax yi moom ngay défendre ci réew mi pour lépp jaar ci. li ñu baaxal. nga ñu baaxal réew mi. nan nga mën a comprendre yow nga ni sa parti république des valeurs la tudd. Seydou Kane mi ngay défendre ci marché bii nga xam ne espagnol yi ko yi mu doon représenté li tax ñu bàyyi ko mooy dafa déposer ay facture ay fausses factures déposer ko à la DGID ñoom ñu soupçonné bi mu leen ko envoyé leen gaaw leen yónnee ma xaalis bi ñu soupçonné ni kii daal lii mu fay nii am na lu ci leerul ñu bind directement DGID bu Sénégal ne ko yow Seydou Kane facture yi mu ma jox ndax yow enregistré nga ko dans tes livres. DGID ni ko facture boobu c'est une facture qui n'existe pas dans nos livres mosuñu ko encaisser c'est une fausse facture ñu bind aussi DCMP ci li nga xam moom leen Seydou Kane wax ni fay leen ko fa DCMP tam tontu espagnol yi ni leen lii ngeen wax ni Seydou Kane fay na ko fi seen représentant bi du dëgg fausse facture la fayu ko fi ñu bind ARCOP bañ a tontu léegi nag ñu ne sur cette base il y a ce qu'on appelle une rupture de confiance. entre waa Espagne ñoom Espagne. ak Seydou Kane wóolootuñ ko comme wóolootuñ ko nag léegi ñoom nangu nañ lim leen doon représenter Sénégal doyatu leen parce que def na leen et effectivement yeneen yëpp ci dolli moo tax wóolootuñ ko mooy poto ciment buy jar 250 000 maximum sur le marché Seydou Kane facturé leen ko à 1 million yooyu yëpp ñu boole ko ak fausse facture yi ni kii kat doyatuñu. comme doyatuñu ñun dootuñu représenté kooku la Thierno Alassane Sall mii tey naan da koy défendre te moom mi muy défendre sax daw na parce que xam na li mu def xam na ni réew mi toog à distance nag yore xaalis bi nga xam si moom jël na ko ci ay caaxaan muy wut nag ñu ko ci jàppale kuy défendre les valeurs tudde sa parti la république des valeurs wuroo défendre koo xam ne ab tappalekat la. ba tey ñëw la ñu ci réew mi alors Pape Matar dégg nga baax explication yi Dame Mbodj